saa bee ne. maa ngi jàpp. waaye taw bee rek sant wér wér tey. tey nga ànd ak Ndoumane. noonu la demee sama doom ndey. maa ngi moom des taw si suñu bés ci diggante bi quoi. wér nañ maa la. bu bëree sa turandoo. waaw bu bëree sama turandoo aussi tamit. ñu doon loo xam ne lu ma diis la quoi mais sama turandoo teel a wane leen quoi. am na ne kii maag moom ñoo juddoondoo yarandoo màggandoo si benn koñ. man maa ñoo bokk benn koñ ñu juddoondoo yarandoo màggandoo. sama turandoo may na ma lool bu yàgg. mais ba tey dina am lu des ci yow. waaw dina am lu des xam nga peut-être turandoo la quoi. te sama waay aussi tamit nag. man ba picc bi ne ñuy waxtaan maa moom yaatu. waaw moom ak comprendre na te sportif la quoi. mais lamb la sax. waaw loolu du ma woowee combat dama ne sa waay. ngeen combat ngeen bëri yéenay mayante xaalis. man mënuma leen jox loo xam ne ni sa waay ñett mooy dund yéen yéenay mayante xaalis jëlee leen ngeen bëri lépp lu doon nag si fair play quoi sportif. yow ñu ngi lay félicité sa diggante ak Boy Dakar. oui merci beaucoup merci beaucoup. bi nga jógee foofu ba léegi promoteur yi lu ñu wax. waaw ñu may contacté ñu may contacté di wax quoi. waaw mais nag bëri nga combat bu la bett man li ma gis. waaw waaw combat boobu ni mu demee nag xam nga bu ma seet sant sax bi doy jàmm. combat laay wax. moom mooy bi may wax rek. ban la ban la. ban la dama wax rek rek waaye ma xam ne loolu moo nekk ci yow. waaw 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 kon noonu la demee nag réponse dama gaaw xamoo dama am merci. noonu la demee quoi combat boobu ni mu demee la quoi. waaw mais du ma nag bu koy sollicité. mais champion moo la daan. waaw ndaanaan la jàmbaar la. waaw man champion moo may daan quoi. man jàmbaar la ndaanaan la quoi champion la. waaw. d'accord fu mu jëm. ñan ñooy adversaire am. Niang bu Ndaw mooy sama adversaire. bàyyi li ngay wax. yow xam nga ne Niang bu Ndaw sama adversaire la. deful dara si loo xam ne deful loo xam ne dafa ko ci laam. ñaata combat la. man maa ngi si 14 combats. bu mu demee. 12 victoires. ah champion nga. 12 victoires 2 défaites. bu ko tegee si palmarès bu dul waaw te mbooloo tamit mënoo maa def. waaw maa doon daa ko dugal fuuf. dañoo ñu bëre. mais lii yow fan yii lu tax ngeen koy kaaj. waaw waaye nag saa nag booy nag dañoo xam dara de. parce que dañ ne Rio Seul bi. jël million di ko teg si loxo président Yaaka Ba. bu tolloo fii lépp moom la quoi. bu ko ñaanal jàmm ak suñuy rakk yi di dimbali ndongo daara bu ko ñëw ndongo daara baax na. génération yi ñoo koy jël. champion yooyu ba jaay bàyyi la arrêté ne xoolal ful bi day topp man mi sax dañoo waar man loolu jaaxal na xëy na waaw déwén da ngay ñëw déwén billaay wallaay déwén la métier dama jaay xaar jaay booy ndaw yi di pare ba noppi ay aar alwaa ay li ma jaaxal yéen mooy seen DG ndax booy bu fële moom ngay tudd. ay sëñ Maguette ay Cité Medina nañ ma xaar booy du ma leen may sa pot bu des ci Ababacar mu Camaro day daaw rek ma fajar noo ko daan. ma fajar mais Rio lan la. fédération bi macha allah maa ngi ay xale yu waaw ay xale yu yoo xam ne nii ñu nekk si yoon la quoi dina ñaan yàlla na yàlla la fal cat te ñun ñuy seeti gannaaw dinañ leen gunge bu baax a baax ñun ñoom saa bi am ñu ko woon ñoom saa bi am ñu ko woon si loolu nag dañ leen ciy gunge bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di ñaanal sama doom day ndam bu baax a baax waaw incha allah jaajëf
Karbala mi ngi noonu. Karbala mi ngi noonu. Gouye Gui tefes gi moom moo war a daje ki nga xam ne mooy Ndoumar bu Tëngéej. waaw. delloo si yaakaar ne. maa lépp jàpp. waaw taw fee rek sant wér-wér tey. tey nga ànd ak Ndoumar. noonu la demee sama doom nday maa ngi moom bés taxaw si diggante bi quoi loolu rek maa la. muy bëree sa turandoo. waaw muy bëree sama turandoo aussi tamit muy doon loo xam ne lu ma diis la quoi mais sama turandoo teel na ma libéré quoi. am na la kii maag moom ñoo juddóondoo yarandoo màggandoo si même koñ. man Ndoumar ñoo bokk benn koñ ñoo juddóondoo yarandoo màggandoo sama turandoo may na ma lool bu yàgg. mais ba tey dina am lu des si yow. waaw dina am lu des xam nga nata turandoo la quoi. waaw te sama waalo aussi tamit nag ba bi si guddi rek ñu ngi waxtaan maa moom lu yaatu. waaw moom comprendre na te sportif la quoi. mais lamb la sax. waaw lamb loolu bi ma woowee combat dama ne ko sa waay. jëlee combat ngeen bëri yéenay mayante xaalis man mënuma leen jox loolu xam ne ni sa waay di ngeen ci mën a dugg yéen yéenay mayante xaalis jëlee leen ngeen bëri lépp na doon nag si fair play quoi sportif. yow ñu ngi lay féliciter sa diggante ak Boy Dakar. oui merci beaucoup merci beaucoup. bi nga jógee foofu ba léegi promoteur yi lu ñu wax. waaw ñu may contacter di wax quoi waaw. mais ren bëri nga combat bu la bett man li ma gis. waaw combat boobu ni mu demee la rek xam nga bëgguma sax saltal sax victoire jàmm combat laay wax. boobu mooy bi may wax rek. ban la dama wax rek nga waaw dama xam ne loolu moo nekk ci yow. waaw man noonu la demee réponse dama gaaw dama ko waaw merci noonu la demee quoi combat boobu ni mu demee la quoi. waaw mais du ma nag ñu koy félicité. mais champion moo la daan. waaw ndaanaan la jàmbaar la. waaw man champion moo may daan quoi. man jàmbaar la ndaanaan la quoi champion. waaw. Karbala fu mu jëm. ñan ñooy adversaire am. Ñaabu Ndaw mooy sama adversaire. waaye li ngay wax yow xam nga ne Ñaabu Ndaw sama adversaire la. deful si loo xam ne dafa ma ko si laam. man maa ngi si 14 combats. bu mu demee 12 victoires. 2 défaites champion nga. 12 victoires 2 défaites. bu ñu ko tegee si palmarès mënu laa. waaw te mbooloo tamit mënumaa dab. waaw maa doon dàq dugal fuuf. te yow ñu bëre. mais Rio fan yii lu tax ngeen raakaaju. waaw booy instant nag booy nag dañoo xam talu de parce que dañ ne Rio seul bi di jël ñoom di ko teg si loxo président yàgg a baax bu tolloo fii lépp moom la quoi. ñu koy ñaanal jàmm ak suñuy rakk yi ci mali ndongo daara bu nga ñëw naka gars yi bàyyi xel ñëw. révélation yi ñoo ma révélation la champion la de o gars yi bàyyi xel mais xoolal ful bi koy topp man ñu sax dañoo waar man loolu jaaxal na ma. waaw déwén da ngay ñëw déwén billaay wallaay déwén la may ñëw dama jaay xaar jaay booy ndaw yi di bal fi ay aada alwa ay lu ma jaaxal yéen mooy seen DG ndax booy bu fël rek moom ngay tudd. ay segmenté ay cité Médina nañ ma xaar booy du ma leen may sa code bu dee Cheikh Ababacar mu këbaroo day taw rek ba fajar doo ko daan ba fajar mais Rio lan la révélation bi macha allah maa ngi ay xale ay xale yoo xam ne nii ñu nekk si yoon la quoi di leen ñaanal yàlla na leen yàlla lafal cat te ñun ñuy seen grand dinañ leen gunge bu baax a baax ñun ñoom chance bi ñu am ñun amuñu ko woon waaw ñoom chance bi ñu am ñun amuñu ko woon si loolu nag dañ leen siy gunge bu baax a baax a baax a baax a baax incha allah di ñaanal sama doom day ndam bu baax a baax Ndoumar incha allah waaw jaajëf